li Duudu wax ci Serigne Touba ndax jaadu na ndax war na ko wax. Duudu dafa def benn vidéo ci Serigne Touba xaadimu rasulillah muy wax ci ndono lu am solo li nga xam ne am na ko ci ginnaawam ak liggéey bu am solo bi nga xam ne lu ëpp ci njariñ li mu ngi feeñ ci ginnaawam muy lu am solo lool. ci biir vidéo boobu nag mu wax ci benn baat muy baatu Serigne Touba yàlla na ko yàlla yërëm. ma gis ay benn ci ñi nga xam ne dañuy wuyoo ay murit di nakarlu baat boobu ak di ko ñaawlu muy loo xam ne nag lu mat a leeral la ndax man dama dund lu nu mel dama mës di waxtaan ci Serigne Touba ma daal di wax rahimahullah maanaam rahmatullah alayhi am ñoo xam ne dañoo ñëw ci commentaire yi jàppee wax ju ñàkk teggin ne waruma ko wax. nga gis ni ba léegi ci réew mi am na ñoo xam ne jàpp nañ ni Serigne si kenn war leen ñaanal yërmande ak yàlla loolu nag di njumte lu rëy a rëy loo xam ne am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci taxaw dëgër ci. gis nga li ni mel lu ko gën a nekk njumte amut ab Serigne des na ko ñaanal yërmande yàlla des na ko ñaanal njéggalu yàlla. xoolal yonenti yàlla Saalix ci suuratu Huud lan la wax qaala yaa qawmi araaytum in kuntu ala bayinatin min rabbi wa ataani minhu rahmatan boobu noonu mooy sama maxallu saahid. ab yonent bu demee bay ñaan yërmande ak yàlla wala di wax ne bu ma yërmande ak yàlla dikkalee xoolal ab yonent yàlla Ibrahim lan lañ ko ñaanaloon rahmatullahi wa barakaatuhu alaykum ahlal bayt. xoolal loolu yonent yàlla Ibrahim ak njabootam. léegi nag fama baalu koo xam ne ab sëriñ la wala ab waliyu la te man mu leer ma ni sëriñ sii ñu koy ñaanal bu doon ñoom la duñ ko bañ. beneen ba ca topp it mooy bëri na ñuy tëb di dal ci mbir mi jàpp ni ñooñu gën a fonk sëriñ si te yàlla xam ne ni wallahi ñoo leen ëpp mahabba ci sëriñ si. kon nañ indiwaat suñu xel te ànd ak suñu sëriñ si xam-xam. am na yoo xam ne ñàkk xam-xam rek mooy tax nit ki di ci tëb di dal mun a waaxu nag xam fi nga jëm moo ko ëpp solo. kër gu àndut ak xam-xam xeetu wax ak jëf ak comportement yi ni mel rek lay jur. ngalla nañ indiwaat suñu xel te xam ne wax sëriñ ñaanal ko yërmande ak yàlla dara nekku ci. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.